أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bu ko defee kon mbokk yi tey dañu fas yéene tontu benn question bu di question boo xam ne ñu bari tey jii xam naa ne ñu ngi koy laaj mooy atteb ku njaaloo rawatina nag nga nekk ci dëkk bu mel ne sunu dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal nga xam ne duñu attewoo islam bu ko defee kon boo njaaloowee naka ngay doxalee loolu nag balaa ñu seetoon dañuy njëkk a wax lan mooy attem njaaloo moom daa am ñaari façon njaaloo maanaam njaaloo bi nga xam ne ki nga def dafa am boroom kër wala dafa am soxna kooku attem moom mooy dañ ko war a rey waaw dañ ko war a rey liñ ko war a rey it mooy dañ koy def la ñuy wax raj moom maanaam dañ koy mën nañ ne dañ koy sànni ci ab teen di ko sànni ay xeet ba keroog muy faatu loolu mooy atte ki nga xam ne dafa njaaloo fekk ne mu ngi am soxna wala mu ngi am borom kër bu fekkoon ne nag koo xam ne la jigéen la ba muy njaaloo daa fekkoon mu tollu diggante kon dañuy bàyyi ba mu am doom ba pare ñu doog kaa atte ku njaaloo waaye fekkee ne nag par exemple koo xam ne la amul borom kër wala amul soxna kooku nag dañ kaa war a dóor téeméeri yat waaye it buñ ko koy dóor it dañ ko koy dóoree foo xam ne am mbooloo dafay daje par exemple comme ñu bàyyi ba jourub julli àjjuma wala jourub julli korité wala tabaski xam ne mbooloo ma dafay daje ñu daal ko fay dóoree waaye dóor yi du nekk loo xam ne day saf loolu waaye du nekk loo xam ne it day ñàkk saf loolu maanaam kon day digg doomu ndax dóor yi ñu koy dóor jubluwuñ sa métital ga waaye dañ soo jublu gàccal ko mu nekk it ibra maanaam ab jàngukaay ñeel képp koo xam ne mu ngi xalaata def lu bon loolu noonu kon loolu mooy atteb njaaloo waaw waaye nag bu fekkee ne nag da ngaa nekk ci réew mu mel ne sunu réew mi nga xam ne mooy Sénégal nga xam ne amaana boo fi njaaloowee sax doo gis ku la atte boobu noonu doo gis ku la dóor téeméeri yat yi ndax kenn sañu ko doo gis ku la atte ku la sañ a rey ndax ku la rey it bu paree moom ci kaso ba lay dee kon bu fekkee ne da nga nekk ci xaala bu mel noonu kon li solution mooy yàlla suñu borom dafa nekk koo xam ne daa bëri yërmande te it moom moo wax ci alxuraan ne day jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale am feneen fu mu waxee sax ne day jéggale bàkkaar yëpp kon mbokk mi bu fekkee ne yàlla daf laa nattoo nga def njaaloo li gën a yomb mooy fexeel dem nga tuub bu sell. waaye bu ko defee mbokk yi ba tey ñoo xam ne njaaloo moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk maanaam ci kabaa'iru zunub la bokk bàkkaar yu mag yi ci la bokk waaye nag ki nga xam ne moo def bàkkaar boobu nit buy tuubit na fexe ba mu bañ koo siwal mu bañ a def ni ñenn ñi di def suñu jamono ji njaaloo ba pare di ko nettali ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne yàlla suñu borom kat dina jéggal ñëpp ba mu des ñi nga xam ne dañuy fesal ñu ne ko yonante bi ana lan mooy fesal mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy def ak bàkkaar maanaam dañuy fanaanee mooy yàlla suñu borom di leen suturaal ñu xëy di weer seen bopp maanaam ñu xëy di nettali naan man kat nangam ak nangam fekk ne yàlla suñu borom mu ngi leen fanaanee suturaal ñoom ñu xëy di weer seen bopp moo tax kon yow mi nga xam ne da ngaa defuk njaaloo na nga tuub gu sell fas yéene maanaam bàkkaar boobu nga bañ caa delluwaat bu ko defee nga bañ kaa nettali kenn nit nga tuub bu sell yàlla suñu borom mën na laa jéggal